alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. alhamdulillahi xaqa alhamdulillah ala jamii alwara alhamdulillah salaatu wassalaamu ala sayidina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bu sell boobu, nuyu bi nga xam ni moo jóge ci xol waaye tamit jëm ci xol yi, ndax lu jóge ci xol jëm ci xol. di sant yàlla rekk, ndax fii amuñu luñ fi wax, ndax lu ñu waroon wax yépp nit ñu baax ñu wax nan ko ci kàddu yi nga xam ne yépp leer la, kàddu yi nga xam ni leeral na àddina leeral na àllaaxira, kàddu yi nga xam ni jëmm bu ko dëkkandoo rekk baaxle tey baaxle ëllëg. donc ñu ngi nuyu ñépp, rawatina ñi nga xam ni ñoo taaral jotaay bi, ñoo barkeel jotaay bi, ndax seen barke nu ñuy wax rekk alwaladu sirru abi, mooy sunu sëriñ Mawlana Cheikh Muhammadul Kabir Dem mi nga xam ni tey boo jàkkaarloo ak moom rekk Ceerno ngay gis, ndax dem na ba léppam jeex ci Ceerno, ndax nag dëgg-dëgg Ceerno la. donc sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, di lay ziyaare, di la màggal, di la xoole bëtu Ceerno, te amul sikk sàkk Ceerno moo nekk ci yow. di nuyu say rakk ñi nga xam ni dëgg-dëgg seen ànd rafet na, taaru na, ndax ku gis kenn ci yéen rekk gis nañu ci des. alhamdulillahi Cheikh Mouhamadul Habib jaaroon na fi sànq mu ni da ngeen ko yebal ci ziyaara Baba Lamine, moo tax daf fi jaar ànd ak ñun, julli ndoor ak ñun timis, continuer alhamdulillahi ci teewaay boobu. Cheikh Abdul Baqi Dem ñu ngi lay nuyu xaas, di la ziyaare waaye di la jéggalu. lu tax ma wax loolu, moom yëgaluma ko ziyaara bi, waaye seetal rekk ci mbaaxam, ci darajaam mu ñëw mu teew. dara nag taxu ko, wallahi bañ sonnal la rekk, loolu rekk moo ko war. ma ni xëy na bu ñu ko waxee nga bëgg déplacé wu ñëw, te tamit comme seen benn taalibe rekk moo fi nekk, jarul déplacement yooyu. lii rekk moo tax waxuma la ko, waaye xam naa ni waruñu def dara lu dul yëgal nan la ko, ndax sunu sëriñ nga, te tamit ñu ngi lay gis sa taxawaay ci njabootu Ceerno. boo waxee mu leer, boo jëfee mu sell, te ku la gis xam ne kii kilifa diine la. te wallahi lii nit ñi di coow, yàlla de musal na leen ci loolu. ku leen gis njub ak am fulla ak xam diine ak xàmmee sa tariqa ak nekk taalibe Baay, lii rek la ñu gis yéen. donc sëriñ bi maa ngi jéggalu ci loolu, waaye nag xamal ni rek ñun Ceerno rek la ñuy gisee ci yéen. waaw amul kii ak kee, yéen ñëpp macha allah. donc ñu ngi lay nuyu di la ziyaara
ci maqaama bi la yàlla may macha allah. du nuyu tamit Cheikh Omar Dem moom mi nga xam ni mën nañu wax ni sidqu wa sadiqin bu taxawee tey mën nañu wax ni bokk na ci ki ñu ko taxawal puisque jamono bi ñuy tàmbale ci jamono yooya daayira yi amaguñu ay mbokk taalibe rek ñooy dëkk ci gox ñuy dem di def tour de zikr waawe moom moo doon zikar jamono booba ñu uuf Aliou Mbodj àndale ak moom macha allah waaye fu ñu dem sikaram nu muy zikaree bu ñu demee rek waa gox googa dana am ñu fa jóge ñëw topp mbooloo mi ñëw ci Cheikh Ibrahima jël wird te loolu barke la ba léegi barke Thierno. donc ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wàccee seen wàccuwaay di xamal ni lii simaar toolu Cheikh Hassan Deme la mooy meññante bi ndax ji na ko ci tool bu naat mooy Cheikh Ibrahima Sall waaye loolu rek moo meññ fii tii nii tey te loolu nag nu ni albarakatu xayrun yanmu loolu barke la day wéy rek di dem yàlla na nu yàlla fayal leen Cheikh Hassan Deme ak Cheikh Ibrahima Sall du nuy njabootam nag macha allah Adja Ndey Xuma sànq rek maa ngi wax aw xuma ma ni ndey taxawee na taxawaayu baay ak taxawaayu yaay sonn ci njaboot lool ndax Cheikh Ibrahima jamono bu muy dem xale yi tuuti lañu muunaguñu dara waaye moom ci boppam mooy góorgóorlu lu nekk mu nekk ci rek pour xale yi tey macha allah ñu mun a àgg fu ñu àgg donc yow tamit ñu ngi lay wax ni gàcce ngalaama ñu ngi lay nuyu di la ziyaare waaye tamit di la ndokkeel di la ñaanal yàlla yàggal la ci kanamu njaboot gi ba nga fekkee seen njëriñ ñoom ñëpp doom yi ba sëtaat sët yi macha allah tàmbali ci Soraya Mariama Fatima ba ma ñëw ci Cheikh Abdallah yow ak say rak Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Saïd Cheikh Ahmad Tijani ak Cheikh Hassan Deme ndaw macha allah ak xale yi ci des yéen ñëpp ñu ngi leen ziyaara ci teew bi ngeen fi teew ñu ngi ziyaare waale ñëpp tabarakallah ñu nekk tamit njaboot gi nga xam ni loo doon gis ci Cheikh Ibrahima da ngay gis ci ñoom ñu am yar am teggin fonk nit bëgg ñëpp waaye man dan may jàppee sax may seen baay la te loolu lan ma jàppee te bu ñu ne ñun tamit ay sëriñ lañu waaye tabarakallah ànd bu rafet bi mu ngi gën di rafet ñu ngi leen di ñaanal yàlla gën a dëgëral seen taxawaay yàlla sàmm leen aar leen sàmmal leen aaral leen barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Abdallah léegi moom lay ànd jàkk ji bis bu ma xawee sonn tey de yaay may tabarakallah mu jiite mu rafet te mu ngi rafet yàlla na gën di rafet te day rafet nag ndax ki ko sos ci ragal yàlla la ko sosee wutu ci dara lu dul yàlla man Cheikh Ibrahima sëriñ bu mel noonu yombul yàlla moom lu mu def kenn mënul wax ni amul waaye mën naa wax yombul mi nga xam ni lu mu xam bëgg na nga xam ko lu mu am bëgg na nga am nu mu mel bëgg na nga mel ko yaakaar naa
ku xam sëriñ si de ñu ci mel noonu barewul waaye moom noonu la meloon lu mu xam bugg na nga xam ko lu mu am bugg na nga am ko nu mu mel bugg na nga mel ko ci wàllu xam-xam dana la jàngal toppatoo li ngay jàngal ndax yaa ngi koy dund ci yeneen wàll yi waaye tamit buggul sax nga ñëw ci moom nga sol yére bu nga xam ne daal neexul a gis du yére du mbaxana defe naa am na ñu bëri ñu mu changé fii seen mbaxana mu ñëw mu ne sa mbaxana bi dafa tilim jëlal boobu nga denc ko am beneen a ngi ni te loolu wax dëgg yàlla sëriñ bu mel noonu alhamdulillahi nekk ki nga xam ni nitu yàlla yi ñoo ko wax du ñun ñoo ko wax puisque dégg naa fii ñu bëri nee nañu Cheikh Ibrahima Sall xutbu zaman la woon ñoom laa dégg ñu koy wax puisque ñun moom xamuñu kan mooy xutbu zaman waaye ñoom ñoo ko wax waaye lu mu mënta doon rek amoon na melokaan yi nga xam ni ñooñu xëy na am na lu mu am ci seen melokaan kooku nag bu la yaree jàngal la xamal la toog ñaan yàlla rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin njabat googu mënul jàdd loolu moo tax ñoon yàlla na yàlla sàmm leen aar leen dëgg-dëgg tamit di rafetlu ànd ci Cheikh Ibrahima Sall ci mbokk taalibe yi ndax ku wax Alaaji Malay Taal rek nga ni taalibe Cheikh Ibrahima la ci wax ak jëf ak jëflante Alaaji Malay Taal dana xëy guddi suba ba guddi doxul soxlaam soxla jàmbur yi ak lay dox loolu yombul taal otoom bu mu amul oto muy dox léeg-léeg mu jël oto ba yàlla may ko oto waaye ba léegi tamit noonu la nekkee te du tànqam lu nag benn mbir ci nga xam ni ci jaamu yàlla la bokk rawatina nag ci xadara bi boo ko waxee rek mun la ñu dem acca ñu dem lu ci mujj mooy barke démb la woon ñu ànd di seeti ay kóllëre Cheikh Ibrahim donc loolu wax dëgg yàlla dama ko wax rek mu bàyyi liggéeyam mu ñëw ñu ànd dox yooyu donc yow tamit ñu ngi leen ci ndokkeel ci loolu yow Sidi Lamine Cheikh Khalifa Seck macha allah ak Assane Diallo ñi ñooy anciens yi waaye tamit du ñuy di ziyaare sunu sëriñ sunu ustaaz Cheikh Omar Ndiaye ki nga xam ne ni ko Cheikh Abdul Baqi waxee bari na ay duruus yi nga xam ne ci jamono Cheikh Ibrahima day ñëw di ñu ko leeral man bari na léeg-léeg bu may tàmbale ci yenn yi bu ma gisee benn baat arab xaw ma ko ci olof dam koy wax ma ni ko sëriñ bi lii nan la tudd ci olof mu ni ma nii ak nii pour ma mun koo jëfandikoo bu dul waaw xëy na am na baat yi xëy na xam naa leen ci arab waaye pour ma mun ko wax ci olof nit ñi xam li ma bëgg a wax ko ci moom laa koy jaar mu leeralal ma ko ba ma xam ko donc man allamaka xarfan waaxidan fa huwa mawlaaka wala fa huwa abuk ni ko nit ñi nit yàlla waxee donc sëñ Man Njaay yow tam ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ndokkeel ci sa xam-xam bu leer bu sell te nga tabe ci lool macha allah waaye nag balaa may dem ci leneen il faut man ndokkeel samay dëkkandoor yi yàlla may na ma fii ay dëkkandoor yi nga xam ni yaakaaruma de ndax ñu mel noonu du ma wax ne amuñu fenn de waaye nag yàlla may nañu fi ay dëkkandoor yi nga xam ni dëgg-dëgg mun leen fay ndax lépp lu ñu nekk rek ñu ngi ci waaye ànd ak loolu sax nag bu ñu gisee ni am nañu soxla ci seen kër yi génn jox ñu seen kër yi leen kër yaa ngi nii li ngeen ci soxla mu ngi nii danaa leen ndokkeel di leen tamit jaajëfal waaye tamit di leen ñaanal
waaye danaa teg ñaan bi ci loxo abu xol mi nga xam ni moo jiite waaye nag mun naa wax ni ñoom ñëpp noonu lañu waaw monsieur Sarr fii ñoom macha allah Ali Ñang ñoom ñëpp macha allah ak ñoom Lalla Seck Maymuna macha allah ñoom Maymuna Cuun ñu ngi fii ak tabarakallah ak sama xarit ki nga xam ni moom sama am sa sànq ku wax ni Assane Diallo sa dëkkandoor la man déedéet Assane Diallo weesu na dëkkandoor Diallo ci Cheikh Ibrahim la nu nàmpandoor ñu ànd ba ñu nekk dëkkandoor donc weesu na loolu donc moom tamit ci dëkkandoor yi la bokk ak ñeneen xëy na bu lim ku lim rek jum waaye maa ngi ndokkeel ñëpp di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla guddal seen fan yàlla faj seen aju yàlla may leen seen càkkutéef barkeel seen dund barkeel seen njaboot barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ay mbokk yi nga xam ne ànd ci yàlla mu rafet lool macha allah taxawaay yi rafet ku nekk jàpp na loo nekk rek yow ak moom yéen a ci ànd bu waxee Cheikh Mohamad Diallo ci Jurbel mu ngi fii Cheikh Abdallah Sall mu ngi fii Thierno Mamadou Ba mu ngi fii Cheikh Abdou Karim Pouy mu ngi fii Thierno Bokar Saw mu ngi fii Sada Si mu ngi fii macha allah Thierno Moustapha mu ngi fii Thierno Salihu la de mu ngi fii ak wallaay dëgg filim bi waaye ñëpp ñu baax a ngi ni ñun ñëpp nag ànd te bëggante ngir yàlla te ku nekk jàpp ni keneen yaay keneen ki ku nekk foo nekk rek yaa ngi góorgóorlu di jéem a taxawaayu dara walla di jéem a jëflante ak ñi nga xam ni ñi nga àndal ci yàlla pour yaatal liggéey bi damay wax ne liggéey bi nga xam ni yàllaa ko moom ku nekk ya nga xam ni li la yàlla sédd rek nga jéem ci góorgóorlu mu gën a rafet waaw Cheikh Mahi tamit mu ngi fii Mahi mu ngi noonu moom tamit ci ñoom la bokk wax dëgg yàlla donc ñu ngi nuyu ñëpp waaye nag lii yëpp lu ko waral jotaay bi mun naa wax ni xale yi nga xam ne ñu ngi ànd ci yàlla am dogu lool mooy waa suxbatu te suxbatu lu ko indi léeg-léeg am ñu wax ni ñu beru lañu déedéet te xëy na ñàkk xam moo indi loolu waaye suxbatu lu ko indi dafa am jamono njàngale bu ñuy def day réer ndax mun naa wax ni lu ñu jàngale woon 2006 ba 2010 boo ci trouvé boo ci gisee lenn ci njàngale moomu rek lu rëcc la lu des yépp dafa na sax fan la nekk kenn mun la wax boo laajee kii mun la kële la boo demee kii na kële la seetal loolu ma ni nag nañu jéem a taxawal lenn li nga xam ne dana saytu njàng mi da koy toppatoo di ko enregistré di ko téye di ko denc lii moo indi soxbatu fillah donc bu leen ko jàpp leen ne ba léegi faru la rek ci sidq wa sadiqin ñooñu nag ñoo taxawal lii dëgg-dëgg waxoon naa ko daaw bu ñëwee ñu ni ma dañ la bëgg defal ziyaara ma ni man ak ziyaara fan lay jóge man taalibi Cheikh Ibrahim la loolu doy na ma ziyaara soxlawu ma ko aywa ñu topp ci ba yàgg nag am na ku mën wax ni non yow ziyaare wun la yonent bi la ñuy ziyaare ndax moomoo ziyaara ma ni loolu nag mun ma ci dara donc nan ko def ñun ñëpp ñu ziyaara yonent bi lii moo indi ziyaara bi alhamdulillahi waaye ñu ngi sant yàlla ndax lii dëgg-dëgg ku ko dindi ci diine lan mooy des
lii dëgg-dëgg lii taaru lislaam la, taaru tariqa tijaaniya, waaye taaru wane sunu liggéey sëriñ la. donc yàlla nañ ko yàlla fayal. di ndokkeel bu baax tamit suñu mbokk yi ñuy jóge Bogge, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, ñi doon sikar yu neex yi jóge ci ki nga xam ni kenn réeréwu ko ci àdduna bi, mooy Cheikh Abdallahi Dia rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. mu nekkoon ki nga xam ni liggéeyal na lislaam, liggéeyal na tariqa tijaan, waaye liggéeyal na faydu fi nga xam ni ci àll bi nga xam ni bare gaynde bare lu ne mu jàkkaarloo ak loolu ba tey nga gis ni lépp tey neex a wax. jamono booba sikar waa kër Baay sax nit ñi kenn ñemewu, waaye moom mu xeex ba tey ku dem Bogge doo dégg lu dul sikar rek la ñu dund, sikar rek la ñu dund ñoom. macha allah Cheikh Ahmed Dia mi nga xam ne tey moo nekk ci kër ga moo leen yónni, bëggoon na ñëw waaye mu ni dafa am ay gan, moo tax mënul ñëw, mu yónnee leen ñu ñëw ñu teewal ñu fii. macha allah mu rafet lool. waaye moo tax daal ñu ngi ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla na yàlla guddal fan yi, di ndokkeel ñëpp te macha allah di la wax Adja Ndeye gis nañu teraanga yu bari yi. yàlla na yàlla fayante ak yéen yiw, yéen seen teewaay rek doy na ma. ngeen ñëw rek ñu gis leen, loolu doy nañu. waaye nga ni jël teraanga yooyu tamit indi ko teewal, indi ko fi macha allah. Mariama indi ko fi kër gi yëpp fees. yàlla na yàlla fayante ak yéen yiw macha allah. waaye tamit nag di ndokkeel suñu njaatige yi, ñun ñëpp dañu am ay njaatige nag. njaatige yi mooy waa kër gi nag, ñoom ñooy njaatige yi. moom waa kër gi macha allah mooy soxna yi, ndax nag ñoom moo tax nag ba mbir yi neex de. donc ñoom ñooy njaatige yi. maa ngi leen di ndokkeel bu baax, jàppale ma ci liggéey bi, ndax nag bu fekkoon ni ku ñëw fante ak moom mu génn kër gi du yaatoo nii. waaye am na ñi nga xam ni ay garant nekkee bo ñu ngi fi woon, ñu uuf leen alhamdulillah. mooy soxna Awa Njaay sama aawa, ak soxna Fatou Lo moom tamit mooy sama ñaareel, mu ñëw ànd ak moom wax dëgg yàlla mu rafet. ak soxna Seyda Mariama moom nag ay turam sax santam sax léegi nee na sama sant la sant, léegi moom Njaay la sant. donc wax dëgg yàlla ñu ànd ci kër gi mu rafet, ñu jàppalante. maa ngi leen di ndokkeel, di ñaan yàlla yàggal ànd bi, yàlla barkeel ko, barkeel njaboot gi. mbokk ñi fi teew yéen ñëpp, bu doon tur yéen ñëpp, Seyda Farmata An, Seyda Ana Diallo, Seyda Kinne Taban, Seyda ndeysaan yal na yàlla yaram ko ndey jën. xam naa lii rek moo tax mënul du teew, ay yal na ko yàlla yaram. ak ñi ci des yëpp xëy na bu ma tuddee rek ma bàyyi ay tur, waaye magu xadara bi maa ngi leen di ñaan. waaye nag ma fàtte tamit samay mbokk ñi nga xam tamit wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Thierno Omar Diop mu nekk borom xam-xam, mu nekk nit ki nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi koy déglu fu bare ci wax. moom jóge na ba fu xam suñu dëkk. boo demee ci côté Bogge ab Cheikh Abdoulaye Sall xam na foofu la jóge ñëw teewe lenn rek moo ko jële foofu ba fii. ak tamit Thierno Mama Siley moom tamit mu ngi jógee jàmmal walla Bogge sax moom la jóge ñëw na mu ngi fii. ak Thierno Samba mu ngi fii. gis naa fi tamit Ali Ndiaye
ñu ngi fii ak ñeneen nag ñi nga xam ne bëggoon nañu ñëw waaye xat-xat moo tax ñëwuñu donc maa ngi leen sant di leen gërëm wala lépp luy yiw ci ziyaara bi yàlla nañ ko yàlla may ñun ñëpp yàlla na yàlla def ziyaara bi mu nekk ubbeeku ci baatin ubbeeku ci am-am ubbeeku ci sutura macha allah Aliou Mboy Zakir ñu ngi lay ndokkeel Aliou Mbodj yow ak say àndandoor macha allah am nañu dem waaye yàlla na yàlla guddal fan yi yàlla faj aaju yi yàlla yokkuñu ci zaahir ak ci baatin képp ku fi teew ànd ak soxla yàlla na ko yàlla faj képp ku fi teew ànd ak jàngoro yàlla na yàlla ñu may ñu ci at bu nekk mu gën a taaru mu gën a rafet ci wàllu xam-xam ci wàllu am-am ci wàllu sutura yàlla nañ ko yàlla defal yàlla faj aaju yëpp wax dëgg yàlla dañu bëgg rek bu ñu bëggee wax ba jeexal xam naa dana gudd waaye lu ci des rek ñu bàyyi ko ci xol gi ñu mottalee ko ñaan macha allah donc Cheikh Kabir la dellu nga ñaanal mbooloo mi si sa maqam bi la yàlla may waaye sànq bu nit ñi zikaree ba yaram bi tàng waxoon maa ngi doon bëgg wax sax na ngeen taxawal ngeen dékk loxo yi mu ñaanal leen waaw borom mbir la yàlla may na ko ku yëg baatu laa ilaha illallah la ku koy dund la kooku nag ku ko jublu rek xamal ni siru yëpp yaa nga fa donc Thierno ngi lay ñaan di dékk suñu loxo nga ñaanal mbooloo mi ñëpp yàlla may leen gudd fan yàlla may leen barke yàlla may leen wërsëg yàlla may leen lépp lu baax rek képp rek ki nga xam ni bu ma fàtte nag samay rakk nag ñu ngi sama ñaari rakk Maymuna ñaar yëpp ay Maymuna lanu Maymuna Aysata ak Maymuna Hamad ñu ngi teew di ñàkk tamit am na teew tamit xëy na ma fàtte seen tur waaye xam leen ni rek bu ma fàttee sama tur ci wax ko ci kàddu waaye maa ngi koy wax ci sama xol li ma bëgg rek nañu dëkk suñu loxo Thierno ñaanal ñu ñun ñëpp yàlla faj aaju yi alhamdulillah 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 abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi